wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ginnaaw ba nu sant yàlla jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat al mawlana al abdul qadim Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ka fi lool te mu ànd ak wér tey ñaanal ki nga xam ni moom mooy kilifteefu daara ji al ustaaz Serigne Modou Samb di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala sàmm ko te aar ko te barkeel xam-xamam ba naa li mu namm ngir liggéey alxuraan sunu borom mottale ko ba def ko ni mu ko bëggee barke Cheikhul Khadim waaye di ndokkale waa daara ji ñëpp di ko jaare ci turu Serigne Daouda Ndiaye mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ci tey ndokkale it mboolem ustaas yi nga xam ne ñoo tew ci taawul bi ak mboolem wayjuru donga yi nga xam ne seeni doom ñi ngi jàngee ci biir daara ji xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek ñu war a def benn musaabaxa maanaam ngir examiner donga yi ci li nga xam ni moom la doon jàng ci année bi muy seen wàllum xam-xam ndax alxuraan yi kese daa wóorul alxuraan dafa am lu koy gunge muy xam-xam ndax moom mooy tax mu mën a dëgër boobu nag ñu ngi ci ànd ak hifdu tasawudu zixaar ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréelu tasawudu shubbaan waa tasawudu zixaar mooy Serigne Balla Wadd ak Serigne Youssouf Thiam ak Serigne Lamine Kase waa tasawudu shubbaan nag ñoom ñooy Serigne Salihu Samb ak Serigne Maysa Mbaay ak Serigne Taale Dieng mu mel ni seen tur yi moom xam naa ci zixaar gi ak shubbaan rek moo leen di war a tàqale xanaa ci diggante ndaw ak mag waaye daal am ngeen liggéey bu rëy rëy ci kuréel gi kon laaj bi ni njëkk a laaj dafay ñëw ci waa kuréel tasawudu zixaar muy diina ñaata xaaj la waa kuréel tasawudu zixaar Serigne Balla Wade Serigne Youssouf Thiam Serigne Lamine Kase ku ci nekk nag ñaari minute la may ngir nga mën a tontu boo tontuwul dañuy jàll ci keneen. diina ñetti xaaj. ban ak ban. islam ihsan ak iman. saxi macha allah kon ñu may leen loxo bu baax a baax a baax ñu may leen loxo bu baax kon diina ñetti xaaj la xaaj boobu boo ci gëmul rek bokkoo ci diine benn laaj bi mu jëm ci waa taxawi shubbaan muy malaayka yi ñoom ci lu leen bind malaayka yi suñu borom ci lan lañ leen bind. malaayka yi ñoo leen bind ci leer. ci leer macha allah saxi kon ñu tàcc bu baax a baax malaayka yi ñu ngi leen bind ci leer. moo tax mënuñoo may suñu borom subhanahu wa taala foofu lañ wute ak mbindeef yi ndax mbindeef dañ kaa bind ci ban ak suuf waaye malaayka nag ci leer lañ ko bind moo tax mënuñoo mooy yàlla suñu borom. beneen laaj bi mu ñetteelu laaj bi ñu ngi ko jëmale ci waa tasawudu zixaar mi malaayka yi moom lan mooy seen dund ñoom malaayka yi lan mooy seen dund. macha allah kon malaayka yi seen lekk ak seen naan lépp mooy sàbbal yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo tax duñ dem toilette duñ tuur ndox ndax loolu lekk guy génnaal la te ñoom duñ ci def benn kon suñ ñeenteelu laaj mooy jëm ci waa tasawudu ñi nga xam ñoom ñooy waa tasawudu shubbaan mooy li mu téere ñaata la waa tasawudu shubbaan li mu téere ñaata la. li mu téere kat ban ak ban. Injiil. lim bi ñaata la. kat ban ak ban. Tawreet. Injiil. Zabur. li mu téere ñaata la. 104. 104 macha allah kon li mu téere yi 104 la li mu téere yi 104 la macha allah kon ba tey day ñëwaat ci waa tasawudu zixaar muy li nga xam ne moom mooy yonent yàlla Ibrahima ñaata téere mu wàcc wala moo ñaata téere la am. macha allah Ibrahima mi ngi am fukki téere kon ba tey beneen laaj bi dafay ñëwaat ci waa tasawudu shubbaan muy yonent yàlla Idris ñaata téere la am.
yonent yàlla Idris ñaata téere la am 2 minutes ngeen am temps pour tontu. dese ngeen 1 minute pour mën a tontu question bi. fanweer. yonent yàlla Idris am na fanweeri téere macha allah. ba tey laaj bi ñëwaat ci waa tasawudu sixaar muy téere kutubu tawret maanaam téere tawret ci kan la wàcc. si Moussa. téere tawret mi ngi wàcc yonent yàlla Moussa macha allah. injil ci ban yonent la wàcc. Isa. Isa yonent yàlla Isa ñi ngi wàcc ci moom téere injil. Zabur ci ban yonent la wàcc. micro bi. Daawuda. yonent yàlla Daawud macha allah. ba tey waa tasawu shubaan dafa mel ni mboolem dañoo sonn de nañu tàccu xale yi waay. waa tasawu shubaan yéen ñett moo xaraam ci ab yonent. yéen ñett moo xaraam ci ab yonent. Kazibu. micro bi. Khiyaanat kitmaan. alkadibu alxiyaanu Kitmaan. alkidmaan macha allah kon ñett yi moo xaraam ci ab yonent mooy fen ak ñàkk a matal ak li nga xam moom mooy nëbbu dëgg. ba tey waa tasawudu sixaar mooy lan moo dagan ci ab yonent yan ñoo dagan ci ab yonent. wax dëgg. micro bi. dëggal. kóolute. ak jottali. ak jottali kon moom mooy safaan bi li xaraam ci ab yonent moom mooy jottali leen suñu borom yónni subhanahu wa taala ak sàmm kóllëre waaye tamit ak dëggal kon yonent suñu defen ba tey ñu ñëwaat ci waatawu shubaan limu yonent yi ñaata la limu yonent yi ñaata la 313 soo boolee moo leen anbiya mi 124 000. 124 000 faka xaqadun macha allah. ba tey ñu ñëwaat ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa tasawudu sixaar mooy gan jigéen moo njëkk a faatu ci lislaam. Summaya macha allah kon Summaya moo njëkk a faatu ci lislaam kon jigéen ñi am ngeen liggéey bu rëy rëy ndax jigéen gi njëkk a faatu ci lislaam mooy soxna Summaya. waa tasawudu shubaan ban jigéen moo njëkk a dugg ci lislaam. Khadija. soxna Khadija macha allah kon dafa mel ni daal jigéen ñi def na liggéey bu rëy rëy ci lislaam jigéen moo njëkk a faatu ci lislaam waaye jigéen moo njëkk a dugg ci lislaam muy sunu yaay soxna Khadija macha allah. ba tey ñëwaat ci waa tasawudu sixaar ñaata saar ñoo amul keef. ñett. micro bi. ñetti saar. ban ak ban. qul a'uuzu bi rabbil falaq. lii laa fi Quraysh. wal asri. wal asri macha allah kon ñett yooyu ñoo ñi xam ñoo amul saar ñoo amul keef. waa tasawudu shubaan ban yan saar wala ban saar moo daanoo ha. wa samsi wa duhaaha. wal qamari. izaa talaaha. wan nahaari. izaa jallaaha. macha allah kon yooyu waa shamsi moo suuraat bi daanoo ha. ñu ñëwaat ci ñi nga xam ne ñooy waa tasawudu sixaar yan suuraat ñoo daanoo raa yan suuraat la seen aaya daanoo raa. inna a'taynaakal kawsar. inna anzalnaahu fi laylatil qadr. macha allah inna a'taynaaka al-kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar macha allah kon yooyu ñoo ñi nga xam ne ñoom la seeni ayaat daanoo raa. ñu ñëwaat ci culture Mawlana al Abdul Qadim Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba sunu jàmbaar ji waa tasawudu shubaan ban année la dem ci tukki bi. 1895. 1895 la jëlee Serigne Touba mu dem ci tukki bi liggéey bu rëy boobu indi ndam lu rëy rëy macha allah kon ñu may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. Mawlana al Abdul Qadim Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba jërëjëf. ba tey ñu ñëwaat ci waa tasawudu sixaar Serigne bi mu demee ci géej gi yan dëkk la jaar. dañuy jaar si Gabon. Gabon
Mayomba. Lambaréné. macha allah kon ñetti yore doone sëkk jaana ci ñetti dëkk yooyu yëpp macha allah ba tey ñu ñëwaat ci yi nga xam ne moom mooy suñu dernier laaj muy Sénégal wala Sénégal ñaata raison la waata fi Choubane. Sénégal 14 raisons. 14 raisons macha allah kon loolu wér na 14 raisons la waata fi Zixaar Sénégal ñaata département la. 46. 46 département macha allah kon mel na ni liggéey bi mat na tontu yi leer nañ ñi yàlla na yàlla barkeel xam-xam bi te dëgëral leen barke Seexul Xadim buñ xoolee nag mel na ni waa Tasawudu Sixaar ñoom ñoo gagné ndax ñoom lépp li ñu laaj ay points matal nañ ko waaye waa Tasawudu Choubane nag manqué nañ benn point muy la sant bi de war ngaa mën a nuyu sa oustaz ndax sant bi neex na lool ak ki nga xam ne moom mooy soxna Moome Ñas kuréel Jaaratullah ak soxna Mama Ndiku Caam laaj bi ni njëkk a laaj ñu ngi koy jëmee ci kuréel Wakana Haqqan soxna su koy waat soxna Xawa Samb mooy xaaji dina ñaata la wala boog xaaji làpp xaaji làpp ñaar la ban ak ban mooy toj mooy fekkee sa bi ngay julli dafa toj wala sa yére yi am sobe lan mooy ñaar yooyu lan moo leen séparé micro bi lan moo leen séparé wala nga toj wala sa yére yi tax sobe macha allah kon ñaari laab ñaari xaaj la muy xadas ak xabas beneen laaj bi ñu ngi dem ci waa Jaaratullah mul ban ndox moo mën a laab ndox moo xam te soppeekul couleur gi cafka gi wala xet gi ndox boo xam ne couleur bi ak xet gi dara soppiku ci kon ndox yooyu mooy ndox yi mën a laab macha allah ñu tax ci xale yi bu baax a baax ba tey ñu ñëwaat ci waa kuréel Wakana Haqqan luy yàq ndox luy yàq ndox diw parfum graisse ak saabu macha allah kon loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafay yàq ndox muy lépp loo xam ni loxol doomu aadama moo ko sabab dafay daal di yàq ndox lu bokk suuf bi nga xam ne dafa baaxoo ak ndox beneen laaj bi mi ngi limaat ci Wakana Haqqan mooy lan moo dul yàq ndox suuf ban ceeb ak cëy macha allah kon yooyu mooy mandarga yi nga xam ni bu nekkee ci am ndox yàqul dara ca ndox mën nga caa jàpp mën nga caa jëfandikoo waa kuréel beneen bi ci teg mooy bu la soobee taqee taxamoo fu mu la tax ana nan ngay def danga koy jël ndoxum laab boo xam ne soppeekuwul xet ga wala cafka ga nga jël yére bi nga fóot ko si su fekkee yére yi bari la da ngay jël ñaari paan nga root si ndox bu nekk ndoxum laab nga xaaj yére yi si digg bi nga dugal si yére bi macha allah kon loolu soxna yi waroon kaa xam bu baax a baax ngir ni booy fóot taxamoo yére yi am sabe nga war kaa tooyal ba pare doog a mën a def omo ak saabu kon laaj boobu tontu bi leer na ba tey ñu limaat ci kuréel Wakana Haqqan moom it bu la sobe taqee ta nga xam fi la sobe si taq ana nan ngay def jarul ngay fóot yére bi da ngay jël fu sobe bi taq rek nga fóot ko bu la sobe taqee te xam nga fi mu la taq kon da ngay xool fa mu la taq nga raxas ko macha allah tontu bi leer na ba tey ñu ñëwaat ci waa Jaaratullah mooy boo dee julli ba ci biir nga fàttaliku ni yoroon jàpp ana nan ngay def danga koy dagg nga dem jàppuwaat ñëw eggale sa julli da ngay dagg julli gi nga dem àggale waa jàpp ci doog a àggale doog a tàmbalaat julli gi macha allah kon tontu bi leer na ba tey ñu ñëwaat ci waa kuréel Wakana Haqqan faraidal wudu fartay jàpp ñaata la juróom-ñaar micro bi juróom-ñaar ban ak ban
yéene raxas sa ñaari loxo ba ci conc bi raxas sa ñaari tànk ba ci dojoor bi raggu ak gaaw masal boobu macha allah kon wér na kon faratay njàpp juróom-ñaar la ba tey waa kuréel Jaawartullah sunnay njàpp ñaata la 8 loon ci mën a limal nga raxas sa ñaari loxo ba ci tikk njaraya galax ndiku sarax ndiku fiiru delloo masal bopp toppalante nopp ya neewal ndox ma ak toftalante farata ya macha allah ñu tàcc xale yi bu baax a baax waaye ñu tàcc leen xale yi bu baax ngir ne lii bari na mag ñoo xam ñi ngi jàpp ko julli te xamuñu faratay njàpp ñaata la te Sëriñ Tuubaa wax na ne képp koo xam yaa ngi jëf te la ngay jëf xamoo la bi atteem jëf ju xaraam na ci yow kon ñu fas yéene fonkaat li nga xam ñoom ñooy wàllum xam-xam rawat na ju ci wàllum jaamu yàlla ba tey ñu ñëwaat ci waa kuréel wakkaane xaqan mooy que fàtte farata si njàpp ku fàtte farata si njàpp nan ngay def boo fàttee farata njàpp micro bi boo fàttee farata njàpp bu fekkee yàggul def ko mooy maanaam bu sa cër yi wowagul def ko bu fekkee dangaa julli ba pare danga koy dem def ak li ne ci ginnaawam après nga doog a dem nga bamtuwaat julli nga doog a bamtuwaat julli gi kon macha allah tontu boobu wér na mel na ni tey sama candidat yi dana naqare tàqale de ku fàtte sunna ci njàpp ana nan lay def boo fàttee sunna si njàpp li jote jàll doo ko defaat li nekk sa kanam léegi bu fekk li jote jàll doo ko def dangay jàpp ba pare nga ni fàtte naa delloo masal bopp dangay masal sa bopp bi doo ko def léegi bu fekkee nga julli ba pare bu fekkee julli nga ba pare dangay julli ba pare te maa ngi yéene dama fàtte sunna bi léegi nga masal sa bopp macha allah tontu bi wér na kon bu fekkee sunna la jërul bamtuwaat julli gi waaye nag bu fekkee farata la ala kulli xaal da ngay bamtuwaat julli gi waa kuréel wakkaane xaqan lan mooy toj am njàpp lan mooy toj am njàpp ngelawal ayta saw masyu ak wësu ak wadd yi macha allah kon yooyu mooy li nga xam ne moom mooy toj njàpp muy ngelawal ak tuur ndox ak masyu ak wadd yu waa kuréel Jaawartullah lan moo lay dal ngir nga jàppuwaat yan moo lay dal ngir nga jàppuwaat lan mooy waral nit ki jàppuwaat bu amee lu génn si yow bu fekkee mën nga koo tàqale nga dem jàppuwaat wala nga sangu mu jéem a dem si yow loolu nga ci xam ak lan kon laaj boobu wér na tontu bi wér na waaye li ci doole mooy ku xam wala nga màndi wala nga nelaw yu diis te yàgg wala nga nelaw yu yàgg te oyof kon yooyu dañooy sopp ci nit ki mu baam daal am jàppam kon tontu boobu wér na ku amee janaaba lan ko tere ku amee janaaba am na luñ ko tere am na lu mu sañ ca def ci ak jaamu yàlla lan la nit ki amee janaaba ki war a sangu farata am na luñ ko tere ngir mu bañ koo def lan la ñetti minute ngeen am pour tontu nit ki war a sangu farata sangul farata am na luñ ko tere mu bañ koo def micro bi laal kaaminu alquran wala mu laale ko derba wala big bi wala mu laale ko wala bant bi ak lan ki amee janaaba am na luñ ko tere mu bañ koo def lan ak lan la mu laal kaaminu alquran déet loxo ba déet derba ak bant ba ak lan ak lan mu bañ a laal kaaminu mu bañ a laal aliwee alquran ak lan mu bañ a julli ki amee janaaba am na luñ ko tere mu def ko ban ak ban ñàkk jàng alquran ak lan am na yeneen yu du jàng alquran kese muy wër kaaba ga wër kaaba ga boo setul waroo wër kaaba gi waroo wër laal kaamil alquran waroo laal derba bu fekkee da ngay jàng may nañ la nga laal téere te set te lii woo te amoo jàpp léegi bu fekk ki koy jàng wala ki koy macha allah kon tontu bi wér na kon muy ñàkk wër kaaba moom ngeen bàyyi woon kon ki amee janaaba wërta julli wërta laal alquran waaye wërta wër kaaba kon mel na ni laaj yi jeex na ñi nga xam ne ñoom ñoo gañe wala boog li leen tàqale moom mooy ki amee janaaba loolu nag ñi ko ton ñoom ñooy soxna moomu Ñas ak soxna mama Ndikku ci am muy xisbu Jaawartullah kon nag dafa mel ni ñoom ñoo jël rabu gàddu gi macha allah yal na yàlla barkeel leen barkeel xam-xam yi barkeel Xadim wasalaamu aleykum wa rahmatullah